mbokk yi jaa ngeen jëf ñu leen di ziar baax a baax sunu vision L'Oeil du Jolof di lëkkaloo ak chaîne bi nga xam ne moom mooy Daara télévision di nu suñuy partenaire ñu ngi ànd ci liggéey bi pour que Daara yëpp mën ko seetaan seen télévision di jaajëfal ñëpp di leen ziar seen émission ambiance navétane tey ñu ñëw ci ASC bu mag di ASC GIA woysee sama ndeyjoor Cheikh Daay di coach ak Ngathie di dirigeant bu ASC Jàmm mu nekk tey ASC bu mag boo xam kenn du ko présenté ci Daara ci wàllu football ci zone B ci département bi kon ñu nekk ci championnat boo xam ni tey war nañoo génn mu nekk seen diggante ak Bokk Jom yaakaar naa comme ni ñu ko waxee mooy 5e fois ñuy daje balaa ñuy commencé dañuy bàyyi coach Cheikh Daay nuyoo après Ngathie nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi coach maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. maa ngi lay fay Zo maa ngi lay fay di kontaan ci ñëw bi nga ñëw. yow ak sa waa équipe. vraiment gis naa ngi def liggéey bu am solo. merci beaucoup ci Daara yëpp. xool leen zone bi ak zone B. da ngay def seen liggéey rek ni mu waree. waaw di leen nuyu di leen ziar di jaajëfal ñëpp. waaw voilà noonu. merci beaucoup Ngathie mu ngi lay nuyu. waaw Jo ñu ngi lay fay ñu ngi lay jaar bu baax di la nuyu di nuyu ñuy seetaan di nuyu coach Cheikh Daay. waaw di la wax dalal ak jàmm fii jaajëf. jaajëf coach li ma lay njëkk a laaj moom mooy ñu ngi ci championnat bi ren génn ko ñun ñu ngi lay xaar nga war a laaleeg Bokk Jom mun nga dellu si ci historique gu rek ASC GIA. ñu xam GIA kañ ngeen ko formé ak parcours bi nga xam ne def na ko bi mu formé ba léegi. waaw loolu soo ma ci laajee damay sawar pour tontu ci. ndaxte GIA bi ñu koy formé. yaakaar naa ci membre fondateur yi laa bokkoon en tant que joueur. kon wax ci du ma jafe. oui palmarès GIA lu ma jëmoon a wax bari na. peut-être parfois moo bëgg a wax dara dat yi xaw a kii rek. waaw mais yu bëri moom fekke naa. ba tax na GIA nekk na équipe boo xam ne bon nekk na équipe boo xam ne jëlagul coupe junior senior. jël na coupe cadet nag. oui cadet bi yóbbu na ko fu ne. bon à part loolu dem nañ fi ay demi-finale. quart de finale ay yeneen ak yeneen daal yoo xamante ne bi daal joué nañ fi sax ay finale yoo xam ne ay finale coupe maire ak yooyu noonu. voilà léegi nag kon équipe bi équipe bu ndaw la équipe bu ndaw. parce que équipe bi 2006 la judd. ok 2006 yàggul. 2005 man laa tàmbali laa ci njëkk a joué man 2005 yi muy judd boobu maa ngi joué Saara. ok boobu maa ngi joué Saara année boobu Saara mi ngi def année blanche. teel a toog premier tour. deuxième fois bi 2006 bi nga xam ne maa ngi njëkk def sama 1 an GIA boobu Saara moo ko jël. ok mu ngi demoon final ñoom ak je crois jamono xaw ma daal. xaw ma guy gi non waa Jakaarloo guy gi. Jakaarloo guy gi. bi ñu def 1-1 Baarakanji moo égalisé. année boobu la woon. kon GIA lu bëri fekk na ma fi. dama daan bàyyi sama liggéey depuis Dakar di ñëw fii pour ASC bi depuis boobu ba léegi maa ngi ci nee naa booy nag tant que équipe baa ngi mën a jàpp rek. ma gis kenn ku ma ne kaay ñu jóg. oui saa bu ma wooyee danaa leen wuyu. macha allah waaw yaa ngi xam ay incident am nañ fii yoo xam ne daaw jéeg. yoo xam ne ñëpp teg nañ seen bët. mënoon na maa tax a bàyyi. mais comme vraiment sama ay rakk yoo xam ne même bu ASC GIA formé wul suñ demee feneen di seetaan voilà bu demee feneen di fubali koñ bi ak man ak ñeneen dañuy dem di leen seetaan. kon nag ñoom xam nga pourquoi pas ñoom ñuy participer. waaw ren nag GIA dafa ñëw parce que daaw ñëwul ren dafa ñëwul rek pour bokk. dafa ñëw pour. nit ñi nag dañoo yaakaar ne GIA moom GIA tax mu métti mooy bëgguñ defet. ok GIA bëgguñ defet da ci am ñoo xam ne bu ñuy débuté dañuy frustré wu kon match bii ñëpp dañoo ne li gars yi def du yoon parce que dañoo ñëw ñu jox ñu Bokk Jom nekk une très grande équipe. mais man jàpp naa ne jox bi ñu jox Bokk Jom mooy defar suñu nawetaan. parce que mooy mën a tax ñu wane suñu jom wane suñu fula jéem a gagné match bi incha allah bu ko defee li ci des mën a yomb ci ñun ba pare aussi ñu mën a gis suñu ay dirigeants gis suñu ay grands yi nga xam ne ñoom lañ tàmmoon di gis. parce que nawetaan li ci gën a métti mooy man ñi nga xam ne ñoom laa bokkandoolo nag nekk GIA dañoo dem ba fubalatuñ ñu bàyyi nekk tey ay dirigeants. dem ba équipe bi fi mu leen gën a soxlaa fi mu gën a amee maturité. waaw ñu lâché équipe bi. ok
loolu dafa métti trop. dafa métti. parce que tey dafa mel ne tey rek ñu ne la El Hadj Pël bàyyi na Saara. waaw Gàddu Ndour bàyyi na Saara. ñu limal la des doyens yoo xam ne bàyyi nañu définitivement Saara. kon boobu Saara day daal di commencé oyof. waaw ndax ku bëri mbokk doo neex a def yenn yi quoi. doo neex a malmené. léegi nag imaginer nga am ay dirigeants yoo xamante ne bii ñoo fi nekkoon jàpp dem ba ci biir ñu am ay loo xam ne neexu leen ñoom it bon dañoo am seen ay raison moo tax ñu bëgg a bàyyi mais man ak ñoom bokkuñu ay raison ñoo ko bokkoon ñoo bokk conviction bi départ mais dama dem ba gëm ne man su ma nee ngàcc kaay dimbal ma yóbbul ma xar bi fële. waaw su ma ko waxee mu def ko rek. c'est parce que dafa am nu mu demee. waaw. xam nga. ba tax na nag ñoom lépp li nga xam ne ñoom moom la ñuy bëgg man su dama ciy bëgg di ànd ak ñoom ndax su ma ci ànd ak ñoom suba su ma nee genn ko ne booy bàyyi lii su ko neexee mu jaar fu ñaaw. te du ma ci mën dara. c'est vrai mais boo gisee cër bi am. c'est parce que dañoo amalante ay njëriñ te loolu la quoi mais nag dama toll ci sport foo xam ne. du bokk jom. du ziyaadu saar du kenn koo xam ne. dina tax football jax sama yow man. man caadaay man ci stade boobu laa toll. ba tax na nag bon. ñëw bi nga ñëw fii vraiment dama ciy kontaan parce que ça va nous permettre ñu mën a lancer waale message boo xam ne c'est un message fort boo xam ne ñëpp dinañ ko dégg xam ne ñii kat dañuy ñëw foo ci kaw fair play bokk jom ñun ak moom tendance bi gënoon na métti mais dootul léegi parce que léegi esprit bi mooy loolu xale yi dañuy màgg di ànd di bokk di kaf di ree imaginer koy nekkandoo chaque jour tey match ñu war ngeen bëgg a reyante mais du la ko jaral parce que après match bi après quoi day am leneen luy xew noonu la demee mais nag vraiment di am contentement ci booy mobilisation bi ñu def parce que tey toog lu mu gàtt une année boo xam ne ñëwuloo bëgg a ñëwaat nga fekk sa plateforme amoo benn jour nga bëgg a dem wuti ay jours ñëw tey ba tey bi may convoqué dama am ay problème ki génn lu mat 4 ou 5 jours yoo xam ne am nañ ay licence mais dama leen a mujj éliminer vraiment dis na ci man trop dama am plus de 25 joueurs nga war a convoqué 18 wala da nga indaale am na ci ñoo xam ne ci koñ bi lañ dëkk vraiment parce que boo xoolee mën nga fi wàññi 14 yoo xamante ne bii daara lañ dëkk macha allah waaw am na ci joueurs yoo xam ne bokk jom lañ ñëw la plupart nekkoon ay joueurs ya ba ñuy ñëwaat aussi ànd ak seen ay rakk yoo xam ne bon peut-être mën naa ne ay doomu bokk jom lañ diggante bokk jom GIA lañ juddoo parce que benn lay doon moo tax ñu sañ a ñëw fii jouer te buñ ci amatoon jàmm duñ fi jouer nga gis ñaari équipe yoo xam ne dañuy jege mais nga gis seen i gone kenn du mës a jouer ci équipe bee dëgg la ndax day am bu demee laalee mais xam nga loolu boo ko gisee rek mooy jàmm am na fi comme ni ñu koy wootee fair play bi kafre parce que ñun loolu lañ gëm parce que loolu mooy wéy loolu mooy la réalité football dafa war a boole mais pas football bi di ñu jaxase ñun football boobu ñu jaxase fi ñu war a boole score bi nag résultat bi c'est très important kenn ku ne da ngay wuti mais soo wuti jee ba yàlla xañ la non da ngay fair play gëm ne yàlla dalaa xañ nga da wuti waat leneen yàlla dana la mayaat ci keneen parce que yàlla sàkku ñu rek ñu doon ay jullit ba pare mu bàyyi ñu noonu rek lay teg ay tolof di la nattu ci yenn yu xam ne mooy loolu mais comme que mbiri àdduna la ñun ci àdduna la ñu ne mbiri àdduna mënoo ko ñàkk def kon boo ciy def aussi tamit lépp lu mën a doon ngay ñaan yàlla may la ci ndam c'est ça loolu quoi te ñun GIA moom vraiment GIA moom équipe la boo xam ne maanaam mu mën naa la ne équipe bi gën a bañ defet mooy GIA parce que pratiquement bu njëkk booy bu ndanam defet dañuy defulu ci kaw grand yi wax lu leen neex mais nag jaayante nañ ba yooyu wàññeeku na fii presque léegi dañoo sportif fair play nañ trop vraiment am na ci benn booy boo xam ne fii la newoon daaw kale ren ñu monté loo ko Modou Cité ma koy nuyu de passage vraiment mu def geste boo xam ne ci équipe bi daf ma frappé trop ndaxte booy bi daf fi nekkoon sacrifié wu xam nga day lang ci biis yi mais ça fait plus de 2 semaines yoo xam ne demul day dem ñëw entraînement di assister pour mën a fekkee match bi def nañ ci benn match d'entraînement mu blessé mu jooy métti après ñu jël ko xam nga mu def ay soins mu tane par la suite licence am benn jafe-jafe su ndaw ñu mujj kon da ngay xaar mais dafa démb kër président dafa jooy comme jigéen loolu nag dafay wane affection ak bëgg xam nga ak détermination boo xam ne mooy loolu après ci laa ko remonté le moral
ci la comprendre ma ne ko yoon du yam ci benn. am na ay match yu voilà yoo xam ne des na. oui ci la kontaan vraiment ne ma ne ko wax dëgg yàlla da nga maa wàccal yan mais man jàppoon naa ne rek match bi su ma ko joué wul rek. mooy loolu. kon nag loolu lépp day wane ne esprit bi. changé na quoi. changé na te ñun dañoo bëgg a joxe image boo xam ne. ah grand bu ñu tàllal suñ loxo. bëgg nañ nga ñëw parce que maanaam dafa am yoon boo xam ne boo ciy dem. ànd ceeg ay nit ñu gunge la. vraiment dafay dalal xel voilà dafay dalal xel daal. dafay dalal xel. mais xam nga parfois ay gone kese boo leen yónnee woon fii tey jii dañuy neexal na ko waaye boo leen boole ak am ponkal bu ñu demee dañuy dem ñëwaat kenn du leen laal. comme noonu la demee rek nag. di leen wax ne leen encore ñu ngi leen tàllal loxo. ñi nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi mës a nekk dirigeant GIA ñu ngi lay tàllal loxo. bu fekkente ni bii mën ngaa ñëw jàpp ci équipe bi parce que nag bu njëkk ñun mag yi ñoo doon jiitu gone yi topp suñu ginnaaw. mais léegi vraiment li ma fi gis mooy. booy yi ñooy jiitu grand yi topp seen ginnaaw kon nit ñëw topp seen ginnaaw. épaulé leen. jàppale leen. ku ci am sa dërëm def ko ci. ku ci am sa xam-xam wax ko ci. ku ci am say tànk yoo mën a dox nga dox ko ci. ci kaw muy rafet. voilà c'est important macha allah message bi mooy lancé. am na solo Ngathie naa ñëw ci yow par rapport ak GIA ci côté comme ni ko Cheikh Daay waxee c'est vrai que am na ñu jàppoon tey bàyyi nañu mais xale yi ñu ngi doxal loolu am na solo gis équipe bi aussi daaw ñëwul mais ren mu ñëwaat avec force parce que ñu ngi leen di xaar di ci kanam parfois dina am ay jafe-jafe yoo xam ne GIA dina koy dund est-ce que mën nga dellu si problème yi nga xam ne dañ koy am surtout yaa ngi doon wax problème licence aussi doon na ci waxtaan sànq. waaw Jo maa ngi rafetlu kàddu yi coach wax ay GIA moom xam naa maanaam biñ koy ci début de GIA. yaakaar naa bi ñuy formé équipe bu GIA gàlle bii nga nekk ki fi nekk muy placage yaakaar naa moo joxe woon turu GIA. mooy GIA bu Louga. tey jarbaatam moo nekk président GIA muy Matafa. waaw GIA nag équipe bu neex la. waaw équipe bu neex la parce que tey GIA rek moo am lenn nga ñëw fekk fi naar fekk fi pël. fekk fi olof. waaw fekk fi ay njaago loolu GIA rek la am. te mi ngi biir GIA gi. waaw te mënoo xam ba xam kii lii la wala kii lii la da ngay gis sax ñuy tuddantey doom affaire yooyu noonu xam nga muy ay gestes yu rafet. loo xamante ne GIA rek la am. ci koñ yëpp nag boo ko waroon doo ko gis. maanaam ci xeet bu nekk mi ngi biir GIA. waaw GIA nag comme li ma ko wax dafa nekk ay boo xamante ne ñëpp benn lan waaw tey coach lim ci wax lu bëri lépp am na. am na ñoo xamante ne nii moom ay moromam ñoo xamante ne ñoom ñoo sosandoo woon GIA ñu si bëri lase nan waaw bàyyi na comme li mu ko waxee ay xeetu maanaam du violence sax mais comme bañ defet gi muy wax rek. waaw mais moom wax dëgg yàlla am kenn la si ñun. waaw parce que mi ngi nii ci fii biir daara amul kenn koo xamante ne gën nga kaa xam football wala nga dàq koo football lenn mën nga koo ëpp ci coach yi muy nga ëpp koy diplôme amaan loolu nekkul habilité mais amul ku ko ci gën a xam football waaw day bàyyi ay yitteem bàyyi ay soxnaam ñëw yëkkati xaalis bu bëri di ko ci def au contraire ñun ñoo ko war a fay mais day yëkkati alalam di ci def waaw loisir yu ñu mos a am fii moom moo ñu ko jëndal di ñu jëndal ay dàll ay bal lépp da koy def ba pare am na ay joueurs yoo xamante ne moom moo leen jël en charge fay leen ci xaalisam waaw xam nga loolu yombul quoi xam nga moo tax tey ji tey moom fii ñëpp ay rakkam lan mën na taxaw sax wax benn rakkam bàyyil bu mu bañ a bàyyi koo xamante ne moom bokk ak moom deret mais keneen koo xamante ne bokk ak moom dara bu ko waxee baal day baax parce que li mu wax am na loo xamante ne nii am na fu mu jaar ak ñun effectivement loolu dëgg la mooy comme ni mu ko waxee rek waaw GIA nag ay bu neex la waaw bokk jom yaakaar naa moom lañu war a am tey mu nar a nekk match bu neex parce que ku xam suñu digganteeg bokk jom ne yàgg naa am tension moom mii nii bëri na lu mu ci dindi waaw parce que bëri na ay waa bokk jom yoo xamante ne nii ci place am la ñuy fréquenté ñii fa la ñuy liggéeyee waaw léegi tey boo bëggee def benn affaire da nga ko ci xool wala da nga ci xool ñoom ñi nga xamante ne ñi ngi ci place bi waaw looloo tax lu ci bëri mën naa wax ne moom moo ko dindi moo tax football rek moo dox suñu diggante amul dara loo xamante ne nii lu ñagas la wala lu kii la parce que ñoo bokk lépp ku ne Cheikh Daay ne Diaz ne Bomb xam nga ne Sinna ñëpp benn lan mënoo ñoo xaajale quoi moo tax dañ li ñuy ñaan rek mooy nañ ko def si jàmm mu jeex si jàmm ñu bokk àndaat parce que chaque guddi ñun ñooy bokk di jàkk ñun ak waa bokk jàmm waaw GIA nag am na ay tuuti jafe-jafe waaw mën naa wax ne sax am na ay jafe-jafe yu néew rek parce que comme ay dirigeants yi nga xamante ne nii doon nañ jàpp ñu si bëri tey dañoo bàyyee ko booy mais nag am na si ñoo xamante ne bu ñu demee ñi ngi jox seen xalaat ñi jox seen doole waaw du si ñàkk quoi mais par rapport ak moom motif bi ñu amoon pour di dem terrain yooyu noonu di ñëw entraînement loolu mën naa ne wàññeeku na benn côté nag mën nga leen a comprendre
jot bi amatul waaw te xale yi xam nga mën ak ñëpp yam seen neer yi dañuy tàng nga dem sa morom papa taxaw wala sa mag nga dagg saagaam nday yooyu noonu ñëpp dañ koy invité parce que ñoom ay borom njaboot lañ bëgg ni yenn yi loolu la quoi mais yaakaar naa ne nag loolu amul ziar waaw loolu daal laa xam ne moom mooy li nga xamante ni moom moo nekk ziar waaw mais par rapport ak match bi moom xam naa ne match bu nar a neex lay doon parce que ziar bokk jom moom du yomb ci benn boor waaw maa ngi dégg nag ñu naan ay 3 la ñuy dóor rek ay yooyu mais yaakaar naa ne suñuy gants tax duñ ko gis bu ñuy dugal waaw parce que teguma ko ci dara nag ci ay joueur daal waaw xam naa qualité joueur yi ma yor parce que li ma am ren mosuma koo am mooy effectif bu doy dama daan dem ba damay am problème sax moom mi day futteeku di dugg waaw di football ndax maa ngi du joueur waaw bu ñu demee nag ba nga xamante ne nii am na joueur yoo xamante ne mënul leen a convaincre ndax joueur yu bëri sant yàlla waaw suñuy frères yoo xamante ne ñi ngi fi woon ren yàlla def néew ñu fi dem nañ tukki dugg ci seen doole waaw kenn ku ci nekk ko ci xaalis bu bëri yónnee ñu ko waaw wane ne ñun fii lañ dëkk waaw li may wax rek GIA moom affaire de dread la quoi parce que man damay faral di wax sama papa naan ko dafa am samay frères yoo xamante ne ñi ngi nekk bokk jëf mu naan ma yow bokk jëf nga nekk léegi da ngaa war a ñëw fii par bokk jëf ma ne même kër gi sax tey buñ formé woon benn ASC ñi def le président yow man GIA laay fa waaw parce que lu ma am lépp GIA la waaw GIA ñoo ma jël yóbbu ma zone def jox ma premier mandat mu jeex ñu ne ma delluwaatam damay taxaw naan waa zone mënoo leen maa daal yow bëri ngay problème ak zone de mais ren maa am leen problème waaw ren moom zone ni ma gis waaw pour l'instant ni ma gis Mamadou Moustapha di doxee am na changement quoi parce que par rapport ak zone ni mu doon doxee dafa amoon benn lobby boo xamante ne dama koy faral di wax fu mu nekk lobby boo xamante ne dañ fi nekk di def lu leen neex maanaam équipe buñ bëgg mu finaalu mooy finaalu équipe buñ bëggul bu finaalu lobby boobu nag ba léegi mi ngi fi mais président bi changé na te président bi ni ma nga xamee yaakaar naa ne kenn du weñ loxoom def loo ko lu mu bëggul def waaw licence match yi ñu jot a dem yi nga xamante ne ñoom ñoo jot a dem maa nga gis ci porte bi mi ngi toog xaalis bi lépp loo xamante ne dugg na mu jël ko teg ko ci yoon ñëpp di ci gis seen bopp waaw subvention yaa ngi gis mi ngi dem ay 187 000 ñun football nan ba pare ñu jox ñu 40 000 30 000 te ñun gendarme ya fay toog ñoom ñoo ñu daan ëpp ay recette te ñoom ñun la ñuy seetaan si Croix Rouge ñoom ñoo ñu daan tane ñeneen ak ñeneen noonu te ñoom ñëpp di fa ñëw joueurs yi tax ñu fay ñëw léegi nan la équipe di footballee ba pare ñi koy jox ay 40 000 loolu lépp moom mi ngi ciy dox mi ngi ciy wax ba lu ci bëri changé na lu mel noonu moo tax ma daan def ak nii ak zone quoi daaw ma jubóog ñoom waaw mais nii nag ñi ngi taxaw di xool bu dëngalee rek ñun dañuy dem fan war a dem waaw daal rajo yi fi nekk dañoo indépendant foo dem ñu ubbi la micro yi nga wax li nga bëgg a wax waaw sa téléphone boo ko yore léegi def vidéo sànni ko mu jàll fu la ne waaw loolu la quoi en tout cas am na solo coach avant dernière question bi sa poule booy xool ay derby rek nga am yaa ngi bokk jëf sa dëkkandoo la jege na la lool bokk jom dend ak na yow waali daan maintenant parce que génn boo génn rek moom wax dëgg yàlla ay match choc la mu koy ay vraiment ay match la yoo xam ne ma sama benn waaye démb la mi naan moom vraiment lii du yoon muy sàmb maa ngi koy nuyu de passage dafa ñëw sama kër démb seet si ma yéen dama xaw a tawat mu jaar kan nga am suba mën a ko bokk jom après mën a ko bokk jëf man ma non loolu du yoon ma ko mais gis nga football la mais nag damay rafraîchir nit ñi seen mémoire rek ndax bi ñu ne tëll sans gars yi tiré poule yi 5 GIA la bokk jom deuxième match bokk jëf troisième match wali daan après cosaan ñëw ñu ne bon GIA ak bokk jëf peut-être ñooy outsider yi ñooy toog xam nga bon ñu waxee loolu maa ngi leen nag football booy wax li ngay wax day am foo koy teg GIA à part 2005 2006 booba la gëj toog premier tour ñun daaw jéeg bi ñu fi ñëwaatee sax dañoo toogoon lu yàgg 2 ans ñëwuñu daaw jéeg bi ñu ñëwaatee dem nañ ba demi-finale ñu porté ñu topp ba sonn kiiwul mu lii mais ñun toujours fi ñuy wàññeekoo ay lii lay doon ay këyit te yu bëri ay jaay doole la xam nga moo tax parfois ñuy jékki-jékki rek mer bàyyi mais ku ne xam na ne GIA bu ñëwee li muy yokk ci nawetaan dafa garaaw parce que tendance la day yokk tendance imagineel bokk jom bu nawetaanam amul ampleur wala bëriwu ko rek c'est parce que GIA dafa bokkul ndax GIA su bokkee même bu ñu bokkul pour du bëgg ma qualifié te du qualifié du bëgg aussi xam nga ñu daje ma gañ ko man tamit du ma ko bëgg donte ne mooy équipe bi nga xam ne moom moo féete mag waaye nag football moom léegi waaye renu ñaam bi la waaw amatut ay lii ak yooyu noonu da ngay gis léegi bu njëkk
jour bu ne yaa ngi rêvé dem Barça wala dem Real wala dem Milan wala dem Inter léegi nag da ngay gis joueurs yi dem ci équipe bu naar yi te dañ leen di seetaan te bu njëkk jour bu ñu ne da nga amoon sa rêve mais léegi loolu amatul léegi football dëkkatut fenn xam nga boo ko jëm nag moo koy am premier match bu métti lay doon nag damaa ragal sama copain Balde dugg ci terrain bi trois yi ndox moom bu fekkee ne moom da ko bëgg a indi moom faa mu dugg ci terrain moom terrain moom promettre na gars yi dugg ci terrain voilà léegi bu ñu jógee foofu war a am aussi boo ko jëf deuxième match quel que soit le résultat bi ngay am tey match yëpp ay métti mais nag aussi tamit ñett ci ñoom wala ñeent ci ñoom ñëpp suñu match ñu mujj ñun ak ñoom ñun ñoo mujj ci seen kaw muy cosaan suñu coow loolu ñun ñoo mujjoon ci kaw ñoo ko dóor 1-0 mu dem am fu mu jaar am nu mu def daal di am gain de cause xam nga bokk jëf moom musuñu daje mais derby la ñoom moom ñoo dendee ñoo bokk koñ bi ñoo ko bokk man daaw dama doon di dem foofu di leen entraîner parce que nga xam ne dafa participer sama weccet parce que dama am ay copains yoo xamante ni bii football boole wuñu te dara di ko dindi dëgg la dégg nga dañuy toog nii bu dul match bi dañuy waxtaan mooy loolu xam nga dégg nga ñu jógee foofu ñu am Walidaan aussi nekk na équipe boo xam ne ku ne xam na ne daaw li ko génne ci carte gi bu du woon ak loolu du ay caaxaan génne ko fi c'est une très grande équipe fu jógee aussi am cosaan gis nga volume de jeu voilà macha allah ay joueurs yoo xamante ne bii dañoo compétir ba pare xam nga bon malgré que nag bon bii yeeg yooyu noonu affaire yi bëreegul mais équipe la boo xam ne au fur et à mesure muy gën a dem di gën a jafe jouer te man fi ma koy amee aussi day fekk boobee lay gën a yor li mu xam nga loolu laa li mu gën a soxla mais nag yàlla baax na daal macha allah am na solo ko jaajëf looy jeexalee waaw li may jeexalee rek mooy di rafetlu sa liggéey quoi waaw di leen sant di leen jaajëfal yow moom yaa ngi liggéey daara liggéey bu am solo waaw vraiment parce que gis na la ci ay chef daara fu ne da nga fay teg sa tànk waaw di guddee àll di fanaan àll man loolu xam naa ci dara waaw may profité nag di wax ne président ay chef daara na génn situation yi parce que Croix Rouge ñi ngi wax journaliste yi doon topp ci ginnaaw ñi ngi wax arbitre yeeg ñëpp ngi wax ñëpp képp koo xamante ni daa nga dem bokkoon ci staff ay daara di ci sonn man leen jox leen yelloo quoi man foofu laay waxee parce que bëri na ñoo xamante ne ñu ngi may interpellé ci loolu waaw croix nañ génn subvention yi maire tamit na génn subvention yi mu war a jox ay daara na ko jox li nga xamante nii war na koo jox ay yi mu jox ko bu ko téyee ba nga xamante ne nawetaan yi mi ngi jeex boobu soxlaatuñ ko subvention yi dafa nekk yoon mu ñu teel koo di ko génne waaw man foofu laay waxee quoi na génne subvention yi mu joxe ko parce que boo demee Thiamène Pass bi Moussa Ndiaye ma fa nekk maire chaque année ay yi nga xamante ne ñoo nekk ci kii bi yëpp wër ko yëpp da leen di jox subvention ak lu mu tuuti même bu dee 50 000 wala 75 000 dana ko yëkkati ñu xam ne fii la dooleem toll mu def ko waaw nekkam moo Moussa Ndiaye bu Pass bii nag moom moo tuuti la ay recette nga xamante ne maanaam amul loo xamante ne comme daara am na ko ci wàllu xaalis muy génn ay subvention di ko jox ay ASM sakamtement ñun ñuy daara waaw nan ñu taxawal ci loolu ak suñu stade bi mi ngi yàgg maanaam daara rek moom mooy football ci suuf ay daara day génn sax gars yi di ko ñaawale loolu ba ci internet beeg yu ne naan ko football ci suuf yéen rek ko defee foo mënti dem ci Sénégal ci seen tig la ñuy football ren yéeg nañ kay ñi ngi ligue division nationale une yéeg na ñu dimbali ngir yàlla ñu defaral ñu suñ stade bi mais stade boo xamante ne bu timis jotee dootoo mën a football guddi projecteur yoo xamante ne comme yu sondeel leeru waaw synthétique yomb na nan ñu lalal synthétique waaw loolu moom dama koy wax kilifa yi di lancer appel président El Malick waaw na gestuwaat daara Jolof ci wàllu football bi daara da cee tardé trop waaw te pourtant nag waru ci tardé ndax ay daara mi ngi def ay résultats yu leer naaj waaw kon war nañ ci jàpp quoi jërëjëf macha allah jërëjëf merci beaucoup coach merci beaucoup Ngathie di jaajëfal waa GIA bu baax a baax Cheikh Sy bu nekkoon ci régie bi di leen jaajëfal di leen jox dig daje ak beneen ASC incha allah merci beaucoup. Ok merci.